natt bi nag ñoom niñ koy amalee rek moo di bu fekkee yow taille fine nga da ngay natt 1000 francs ngay joxe bu fekkee di nga xam ne moo di poids lourd yi nga bëgg a am da ngay joxe 1500 boo bëggee tamit mun nga joxe 2000 francs di nga am li nga xam ne moo di choix bi nga bëgg te it di nga am plus maanaam massage léegi nag natt bi nuñ koy defee mooy fukki fan bu nekk maanaam 10 jours bu nekk day am kenn koo xam ne dafay teggi boo teggee nag da ngay am appartement meublé fa ngay nekk ak ki nga bëgg a tànn maanaam drianke wala taille fine ça dépend rek ñu dugale ci appartement meublé boobu ngeen def diir bu leen neex. salaamaaleykum nattu awra bii de moo ci desoon nag dama leen naa rusa xool sax si vidéo bi moo tax ma sol samay lunette nii damaa jommi di waa doo leen suturaal seen bopp tuuti ngir yàlla wala kon noonu la kon noonu la noo sutura en tout cas daal surveiller leen seen doom yi jigéen ñi ndax di ngeen gis ko bokk ñaari loxo di ngeen gis ko bokk ñaari loxo dinañ leen teggi de boo leen deful ndànk moytu leen te surveiller seen doom yi jigéen ñi bisous. bug yaa ngi toj dëkk bi boo yaa ngi ci appartement yi di tëddante rek man su may wax li may wax directement laa koy wax c'est-à-dire du ma fi nekk naan leen ay nattu teggi affaire wala ay nattu teggi ay mbir non nattu teggi lëf maanaam bajo la seen doom yi di natt léegi lii mooy dëgg maanaam ku ko yëg ku ko yëgul lii moo am ci réew mi bu leen neexee nag toog leen fi naan ma noo rafetalal kàddu yi aw ma lu ma ciy rafetalal lii mooy dëgg munu ma ko xëyee ci beneen làkk mënuma ko waxee ci beneen làkk olof laay wax ndax yéen olof ngeen dégg olof laa leen di wax pour que ki nga xam ne moo ngi dëkk ba fongale mi mën a dégg li may wax ki dëkk ba Mérina Ndakaar dégg li may wax ki dëkk ba Tuubaatul xam li may wax maanaam ay nattu bajo moo am ci réew mi léegi 2000 drianke 3000 taille fine lii moo am ci réew mi ñu jox la ko ci appartement meublé ngay tëdd di volé di suus di zembere di kës ba mu neex la nga dem tëdd nelaw. man nag Sénégal xamatuma ci dara Sénégal xamatuma ci dara tontine sexuelle gars yi seetaan leen vidéo bi di ñëw. natt bi nag ñoom niñ koy amalee rek moo di bu fekkee yow taille fine nga da ngay natt 1000 francs ngay joxe bu fekkee di nga xam ne moo di poids lourd yi nga bëgg a am da ngay joxe 1500 boo bëggee tamit mun nga joxe 2000 francs di nga am li nga xam ne moo di choix bi nga bëgg te it di nga am plus maanaam massage léegi nag natt bi nuñ koy defee mooy fukki fan bu nekk maanaam 10 jours bu nekk day am kenn koo xam ne dafay teggi boo teggee nag da ngay am appartement meublé fa ngay nekk ak ki nga bëgg a tànn maanaam drianke wala taille fine ça dépend rek ñu dugale ci appartement meublé boobu ngeen def diir bu leen neex pratique bi nag. groupe bi lépp am na ci groupe bi waaw. bu fekkee da ngaa bëgg jigéen booy yendool am na fi bu dee da ngaa bëgg jigéen booy fanaanal am na fi bu dee da ngaa bëgg jigéenu pasta am na fi bu dee da ngaa bëgg copine sérieuse am na fi bu dee da ngaa bëgg koom xëri am na fi groupe bi daal lépp la am lépp waaw groupe bi moom lépp la am ñëpp ngi ci biir loo xalaat rek mu ngi ci biir groupe bi dafa bëri na ay nit trop am na ay jigéen am na lépp waaw mais groupe bi du groupe arnaque amul arnaque groupe bi kenn du ci arnaque kenn da ngay inscrire 3000 francs ngay joxe sa inscrire ngay inscrire. subhanallah man sama demande bañ Sénégal la ñu nekk vraiment man lu may wax sa xawma ko quoi non léegi kersa amatul quoi kersa buñ njëkk sax lu bon buñ ko daan def dañ ko daan nëbb. mais léegi moom dañ ne fàng amatul luñ ci rus sans gêne quoi léegi gars yi dañuy jaay seen bopp di ko def ay natt ay tontine non kalaanu pardon subhanallah lii na ci gars yi jóg dina pervertir jeunesse yu bëri dina yàq xale yu bëri muy góor ñi muy jigéen ñi non man suis choqué en fait la hawla wala quwwata illa billah